asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ñëwaat nañ tey ci seen fukkeelu vidéo ci cours bii di PHP tey nag ñu fas yéene ñëw ci tableau yi donc lu ñuy wax tableau nag dafay denc ay valeurs yu bare yoo xamante ni bokkul ay type kon waaye loolu lépp benn variable kese lay am exemple baa ngi nii gis nga fii $car lii benn variable la kon tableau la bu denc ay valeurs yu bare gis nga denc na Volvo denc na BMW denc na Toyota léegi nag ñu dem xool résultat bi donc tableau bi moo nekk nii donc $car mooy turu tableau bi mooy variable bi array foo ko gisee rek mooy yaa ngi créé tableau lan mooy valeur bu njëkk mooy Volvo nga def virgule entre guillemets nga def beneen valeur bi BMW virgule entre guillemets nga def troisième valeur bi après gis nga tableau bu am ñetti valeur su ma neexoon yokk ci beneen valeur aussi damay def virgule rek def ni yokk valeur bi par exemple ma jël Dodge mën naa def virgule yokkaat encore beneen valeur def par exemple Ford voilà donc gis nga léegi am naa tableau bu am 5 valeurs gis nga voilà léegi nag fii ma ñëw écho dafay afficher lii j'aime les voitures de marque après mu yokk ci $car de 0 maanaam soo bëggee jox mu am premier élément tableau bi da ngay def nom tableau bi mooy $car entre crochet nga def 0 parce que premier élément tableau 0 la commencé $car de 0 après nga yokk ci point toujours moom mooy pour concaténer nga yokk lan virgule après nga yokkaat ci $car de 1 mooy deuxième valeur bi après nga yokkaat ci encore et texte la après nga yokkaat ci $car de 2 mooy troisième valeur tableau bi après nga yokkaat ci point donc li nekk entre guillemets yi da koy afficher écho da koy afficher waat donc loolu mooy tax ngay am j'aime les voitures de marque fii day nekk Volvo virgule nga def BMW et mu defal la Toyota donc ñii fii gis nga mu ne erreur deuxième ligne ok ñaari PHP yi lay wax erreur la ok fii aussi voilà gis nga j'aime les voitures de marque Volvo BMW et Toyota donc ñu changer affichage bi pour ngeen comprendre su ma defee su ma defee écho ma def variable tableau bi mooy $car ma jox ni ko officiellement par exemple ma xool troisième élément bi donc tableau moom booy compter 0 lay commencer 0 1 2 kon deuxième élément fii fii 2 kon Toyota bi la lay jox Toyota actualiser gis nga Toyota lañu am donc su ma bëggoon afficher Ford donc damay compter 0 1 2 3 4 donc 4 mooy quatrième mooy cinquième élément du tableau mais puisque 0 lay commencer compter 4 laa koy wax ma enregistrer fii donc Ford bi la may jox donc su ma ko joxee 0 mooy nekk Volvo donc 0 mooy premier élément du tableau toujours 0 lay commencer voilà donc kon loolu leer na saa yu ngeen bëggee afficher ay éléments yu nekk tableau bi rek commencer la compter à partir de 0 donc noonu lay demee bële passé maa ngi doon expliquer lu mat a bàyyi xel mooy par exemple nga xam tableau bi nan lay doxee donc saa yu ma créer benn tableau $car nii ni muy def mooy dafay créer benn tableau nii puisque 5 éléments la am donc mu dagg 5 colonnes 1 2
4 5 léegi indice yi fii 0 la fii 1 fii 2 fii 3 fii 4 donc ce qui nous donne 5 éléments de 0 à 4 donc 5 éléments la léegi excusez-moi les publicités là-bas voilà donc fii lay def première kii bi mooy Volvo fi mu def fii BMW fi mu def Toyota fi mu def Dodge fi mu def Ford donc li mooy tableau quoi ni la koy créer moom moo tax soo nekk $4 de 0 donc élément bi la lay jox soo nekk $4 de 2 mu jox la kon élément bi donc loolu bu nga xasee ba comprendre benn yoon rek jeex na la voilà ba tey ci tableau yi donc dañuy jëfandikoo kon lii di array pour créer tableau donc moo nekk di moo bi di array donc tout le temps da ngay def nom tableau bi égal array kon array mooy tax nga mën a créer tableau PHP nag am na ñetti façon tableau am na ñuy wax tableau indexé mooy tableau yu am index numérique comme bi ma leen wan léegi am na tableau associatif dafay ànd ak ay clé yoo xam dañ koy nommer donc am na tableau multidimensionnel mooy tableau boo xam ne plusieurs dimensions la rek ci gàttal maanaam tableau bu contenir aussi benn wala yeneen tableau encore donc ñetti façon tableau yi la ñu am PHP mais tableau indexé mooy comme bi ma leen wan léegi day indexé 0 à partir de 0 donc am na tableau associatif boobu ay clé lay utiliser tableau bu am ay clé am na troisième type de tableau bi mooy tableau multidimensionnel mooy tableau boo xamante ne ay dimensions yu bari kon lay am ba tey kon ci tableau indexé yi donc mën am nga ñaari façon pour créer tableau indexé bi ci njëkk index bi déjà moom automatiquement la ko tableau bi di jël l'index commence toujours par 0 mooy li ma leen wax léegi ni leen saa yoo amee tableau rek index bi 0 toujours lay commencer voilà léegi nag exemple fii gis nga boo defee $4 de 0 moo lay jox Volvo donc soo defee $4 de 1 moo lay jox BMW donc $4 de 2 bi moo lay jox Toyota donc soo ko $4 de 3 jox la Dodge $4 de 4 jox la et cetera ainsi de suite daal voilà donc yaakaar naa loolu leer na exemple baa ngi nii kon nga xam ne fii dafa def $4 créer tableau bi array jox ko ñetti valeur Volvo mooy valeur bu njëkk virgule mooy séparer valeur yi daal deuxième valeur baa ngi nii virgule troisième valeur baa ngi nii donc mu affiché j'aime après nga j'aime écho moom lépp nekk entre guillemets dafay affiché donc boo defee écho j'aime day bind j'aime point bi mooy wan muy nga yokk ci soo bindee j'aime ba pare yokkal ma ci lan $4 de 0 maanaam mooy Volvo mooy premier élément tableau bi après nga yokkaat ci point toujours virgule entre guillemets kon da koy affiché waate virgule lay def après nga yokkaat ci $4 de 1 mooy BMW mooy deuxième élément du tableau après mu yokkaat yi ak point bi gis nga kon day def j'aime Volvo virgule BMW et léegi nan lay yokk na $4 de 2 mooy Toyota après nga yokk ci point voilà point virgule mooy wane instruction bi kon jeex na tableau yi tableau indexé yi ba tey pour parcourir tableau maanaam di ko parcourir benn par benn pour compter li nga xamante ni moom moo nekk ci tableau yi donc mën nga utiliser boucle for exemple léegi déjà faaw ngeen xam count mooy compter ñaata élément ñoo am ci tableau bi exemple gis nga fii $4 créé na quelque léegi ma créé beneen tableau boo xam dama ne que count $4 maanaam boo ko joxee count bi boo ko joxee tableau bi en paramètre daf lay compter nombre d'éléments yi am ci biir tableau bi exemple xaaral ñëw fii
donc déjà am nañ tableau léegi fii ñu créer benn variable dollar length mooy taille tableau bi li mën nga tudd lu neex en variable la rek donc nga ne que comptez-moi le nombre d'éléments de la variable tab fii normalement 5 la xaar ñu def léegi écho ñu afficher valeur bi ñu xool parce que valeur bi moo ñu jox taille tableau bi nombre d'éléments donc gis nga 5 voilà parce que suñu tableau am na 1 2 3 4 5 donc su ma yokkoon beneen def escape ma ñëw fii daal di actualiser day xam ni sama tableau am na 6 éléments voilà donc gis nga fii count bi mooy compter kon nombre d'éléments yu am ci benn tableau donc dama dafa compter nombre d'éléments mu jox ko 6 après mu jox ko variable bi moo tax su ma affiché variable bi may am 6 ko yaakaar naa loolu leer na fii léegi pour parcourir tableau loolu aussi lu important la waaw ñu effacer yi dañ leen doon wan rek nombre d'éléments yi nu muy compter léegi nag pour parcourir tableau léegi gis nga fii jàng nañ leen boucle for nu muy fonctionner donc tableau boo koy parcourir mu ngi utiliser for da ngay créer variable x commencé 0 x égale à 0 tant que x est inférieur au nombre d'éléments du tableau maanaam 6 éléments la ñu am donc tant que 0 est inférieur à 6 dafay ñëw afficher $card $x fii parce que $x égale à 0 donc $card 0 lay afficher mooy Volvo après mu dem à la ligne xoolaat x plus plus mooy x léegi day nekk 1 est-ce que 1 est inférieur à 6 oui c'est vrai donc $card 1 la lay afficher mooy BMW après mu dem à la ligne i plus plus il devient 2 est-ce que 2 est inférieur à 6 oui mu def $card 2 mooy Toyota après mu dem à la ligne après x plus plus x devient 3 est-ce que 3 est inférieur à 6 taille tableau bi oui mu dugg donc $card 3 parce que x tout le temps moom lim nekk la ñu remplacer fii donc $card 3 mooy Dodge léegi i plus plus il devient 4 est-ce que 4 est inférieur à 6 6 mooy nombre d'éléments tableau bi oui c'est vrai donc $card de 4 mooy nekk comme Ford léegi i plus plus il devient 5 est-ce que 5 est inférieur à 6 oui donc $card de 5 moo lay jox escape nga dem à la ligne après x devient 6 est-ce que 6 est inférieur à 6 non donc mu daal di arrêté kon affiché na le Volvo BMW Toyota Dodge Ford escape voilà donc noonu la ñuy parcourir tableau boucle for comprendre ngeen déjà nu muy demee ndax jàng nañ ko ba noppi kon booy parcourir tableau tamit noonu ngay def donc da ngay créer benn variable jox ko 0 tant que variable bi moo gën a ndaw taille tableau bi rek maanaam nombre d'éléments ci tableau bi donc nga affiché par benn maanaam boo defee su x nekkee 0 nga affiché $card 0 après x nekk 1 nga ñëw affiché $card 1 x bu nekkee 2 nga affiché $card 2 x bu nekkee 3 affiché $card 3 x bu nekkee 4 noonu ngay continuer ba x ba condition bi nekk faux maanaam bu demee ba x nekk 6 nga xam ne 6 n'est pas inférieur à 6 bu nekkee faux mu daal di arrêté kon ñu dem xool résultat bi mu ñuy actualiser gis ngeen affiché nañu éléments yëpp benn par benn donc noonu la ñuy parcourir kon tableau yaakaar naa loolu leer na fii lii nag ba tey ay fonction la yoo xam ni dañu leen koy expliquer waaye danañ ñëw en détail maanaam ak ay exercice ndax bu ñu paree cours yi dina am ay exercices yu ñu def donc pour gën a mën a rataxal maanaam compréhension wu langage bi waaye ngeen comprendre rek fonction yi nga xamante ne dañ koy jëfandikoo ci tableau yi
bokk na ci count mooy bi ma leen wax léegi nga xam boo ko joxee tableau bi en paramètre lan la lay jox nombre d'éléments yi nekk ci biir tableau bi loolu déjà gis nañ ko léegi. am na beneen fonction bu tudd inArray nga xam ne da nga koy jox benn variable jox ko aussi tableau bi donc li mu lay wax mooy ndax variable bi nekk na ci biir tableau mooy boo rechercher benn variable ci biir tableau voilà. am na liste boo xam ne da ngay am benn variable deux variables et cetera loolu li muy def mooy dafay transformer une liste de variables en tableau maanaam boo jëlee 10 variables jox ko léegi daf koy créer daf koy transformer def ko tableau donc loolu fonction liste bi moom moo la koy wane. range bu jël $i$g dafay retourner benn tableau boo xam ne dafay nekk entre i et j voilà par exemple foo joxoon fii 5 fii 9 dafay retourner benn tableau boo xam ne valeur yi entre 5 et 9 lay nekk. shuffle $tab moom dafay mélanger éléments yi si tableau bi da ngay même tableau gi mais dafay jaxase éléments yi dootu nekk par ordre. Sort $tab bi aussi dafay trier élément tableau yi mais par ordre alphanumérique voilà. am na rsort boo xam ne dafay trier kii par alphanumérique mais inverse ba tey dafay inverser tableau bi voilà. donc bi implode tamit beneen fonction boo xam ni day am dañ koy jox benn chaîne benn variable jox ko en paramètre aussi tableau bi mu retourner la benn chaîne de caractère boo xam ni éléments yi ci biir tableau bi ñoo koy constituer maanaam dafay joindre mboolem li ci biir créer que mu nekk benn chaîne jointure lay nekk quoi voilà. explode aussi mais même chose da nga koy jox benn variable en paramètre ak sa tableau donc mu retourner la benn tableau ak éléments yi nga xamante ne donc moom ko joxoon mais daf koy haché maanaam mooy genre crypté daal la koy def donc am na array merge aussi buy concaténer tableau yi nga ko jox argument parce que boo amee ñetti tableau bu boole leen def ko benn tableau. donc am na aussi array run boo xam da nga koy jox tableau bi mu retrouver na donc benn élément au hasard rek quoi ci biir tableau bi. kon ba tey yaakaar naa loolu moom leer na ci ñëpp donc deuxième vidéo bi kon dinañ dugg ci tableau associatif yi incha allah.